Assalamualaikum sama askan. Assalamualaikum sama réew Sénégal. Man la Arya Basit ma ñëwaat tey il est le 13. On est le 13 astafurlah. On est le 13 ci weeru juin 2023. ñuy ñëwaat rek di bëgg andiwaat ay xibaar yoo xamante ne yu bees yoo xamante ne ab manipulation la boo xamante ne gouvernement bi mu ngi koy waaja def ci suñu biir réew waaye saay su nekk comme ni ngeen ko xamee rek balaa muy def dara rek ñun njëkk nañoo xam lan la ñu bëgg a def ba ñu njëkk leen foofa. kon ñuy woo activistes yi yëpp di woo patriotes yi yëpp di woo sympathisants yi yëpp ak di woote réew mi ñëpp ensemble fii ñu bëgg a jaar nañ leen xamal ni foofu du dox du jàll parce que la ñu bëgg a def mooy fexe ba jël li nga xamante ne dossier rébellion de la Casamance takkal ko Ousmane Sonko léegi loolu mooy seen dernière tentative fu mu nekk nii fi mu ne nii loolu mooy seen dernier sens fexe ba jël li nga xamante ne mooy rébellion Casamance bi takkal ko Ousmane Sonko ci ay fen ni dañoo fekk dara ci biir téléphone am yi mu ñu nangu woon ba loolu firnde na ni am na lëkkaloo moom ak rebelle yi nga xamante ne ñoo nekk ci Casamance MFDC. loolu nag moo waral ñu dem jàpp benn activiste bu mag daanaka moo gën a mag ci Gambia ki ñi gën a xam ci biir Gambia ñu ngi ko tuddee Omar Sané. Omar Sané moomu ñu ngi ko xamee ci turu Baytulaay. Angleterre Allemagne Europe yëpp xam nañ ko waaye moom mu ngi ci biir Gambia ci lay def liggéeyam bi nga xamante ne mooy activisme waaye ci kaw Yaya Jammeh la bokk ndegam léegi bokk ci Yaya Jammeh ab crime la wala nga bokk ci Ousmane Sonko ab crime la loolu moo waral ni Adama Barrow daa di dem lëkkaloo ak service secret sénégalais yi nga xamante ne Macky Sall moo leen yóndi pour ñu mën a dem jàpp ki nga xamante ne mooy Omar Sané di Baytulaay pour ñu mën a jàpp Baytulaay daal di koy forcer waxloo ko ni moom Baytulaay am na ay relation ak rebelle yi te moom moo jottali relation boobu rebelle yi ak Ousmane Sonko. Cela veut dire moom moo nekk intermédiaire entre moom rebelle yi ak Ousmane Sonko loolu la ñu bëgg a waxloo Baytulaay loolu nag lañ ko jàppee pour ñu mun ko pousser ñu mun ko xoxatal ñoñontal pour mu wax ni waaw moom dafa am ay relation yoo xamante ne moom moo ko dox diggante Ousmane Sonko ak rebelle yi waaye ku xam Baytulaay ni man ni ma ko xamee xam naa ni loolu peine perdue la Baytulaay mën nañ ko rey mais du leen mus a jox ne leen du leen mus a confirmer ni man dama am relation ak rebelle yi Baytulaay ab simple militant Yaya Jammeh la te Yaya Jammeh ba mu wàccee nguur gi ba léegi Baytulaay moo ngi taxaw di xeex pour ñoom ñu mën a dellu si nguur si waaye comme Adama Barrow juboowul ak Yaya Jammeh mu dem lëkkaloo ak Macky Sall pour ñu jàpp Baytulaay tuumal Baytulaay salteel ko tilimal ko ba noppi ñu bëgg ko wekk tilim boobu ñu bëgg ko yóbbu teg ko ci Ousmane Sonko. sama askan fàttaleku leen ni Mame Mbaye Niang semaine bi passé jénnoon na fi daal di wax ni Ousmane Sonko dafa recevoir woon ay rebelle Casamance fàttaleku leen ni Madiambal Diagne waxoon na la même chose fàttaleku leen tamit Moustapha Diakhaté waxoon na lu mel noona loolu nag moom la ñu nekk di togg nii pour mën a am fu nga xamante ne mën nañu fexe ba takkal Ousmane Sonko waaye diaspora bi ak Sénégal yépp ñu xamandoo ko ma leen di wax ni gën leen a jóg adduna bi ñeent ñii ñooy ñu gën a am doole ci adduna bi mooy président mooy justice muy assemblée nationale réew moo dem ñii ñoo fa ëpp doole waaye ñeenteel ña fa topp mooy journalistes yi te daanaka journalistes yi le monde entier rajo yi mag yépp ñu tuddee le quatrième pouvoir ñoom ànd nañu ak ñun ñu ngi wax ci adduna bi yépp ay jëfinu Macky Sall yu bon
Macky Sall jaratul dara ci biir àdduna bi ay BBC CNN France 24 Al Jazeera ba léegi ñu ngi décortiquer ay fenam ci kaw Ousmane Sonko kon nañu jàpp te teew bàyyi ñun ñoo moom le pouvoir médiatique yor nañ ko suñu loxo le pouvoir de l'information te tant que ñun ñoo ngi fi diaspora bi ñoom dinañu continuer ñun dinañu continuer di yor le pouvoir médiatique kon bu kenn xaddi combat boobu gagné nañ ko combat bi nga xamante ne moom la Macky Sall gagné gum mooy yàqu fu mu toll nii jaratul dara yàqu na ci àdduna bi complètement te incha allah combat bi ak fu muy munta jeexee ñun ñooy gagné kon nekk ñëpp xamandoo na diaspora bi yëpp ñëpp xamandoo ni li muy waajal ji ruumandaat lu muy ruumandaat ñëpp xamandoo ko ndax mu toj ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen wax ba ci jëmm jamono man la Arya Ba Sit fii ci Angleterre ma ngi leen bàyyi ba beneen yoon